dimanche 1er février 2026 arène nationale Albourakh Events fas yéene indi le combat des guerriers Amoner le lion de Rufisque mooy jàkkaarloo ak Talfa des Parcelles Assainies combat spécial bu nar a neex Fils de Balla war a jàkkaarloo ak Thiatou Yoff Zambala war ci daje ak Ndiaga Dolé Tyson 2 moo fay jàkkaarloo ak Tony Junior ordinateur war a bëre ak Diawde Mbeng Mboor di fa daje ak Big Diop Siteu bu Anti moo fay jàkkaarloo ak Maguette Seck Ndiaga Thiam war a jëflante ak Général bu Fass John Kara mooy bëre ak Ñagas Wicaco war a daje ak Boucher numéro 2 ci wàllu sponsor Albourakh Events mi ngi ànd ak 1xBet Distingo Port Autonome de Dakar Lonase Serico Delia Teflecha Jador ak Dibiteri Uba journée boobu nag retransmission par pay-per-view lay doon ci seen affiche.com code bokk yi Albourakh Events numéro 1 de l'arène ñëwati na avec un retour tonitruant. siyaar nañ la dolli siyaar gis nañ la fi nga jiital sa poulain amu ko keroog fekk nañ la open press bi macha allah nga def geste boo xamante ni bi mu weesoo ñëpp dañ ko saluer ni Moussa Ndoye day rassembler nekk magu xale yi di leen taxawal tey ñu gis nga ëmb xale bi andi ko. waaw sant naa yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sant suma ñaari waajur di ñaanal suma sëriñ Babacar ak sama waajur bu góor boo gisee loolu man dañ ma tete waaw ba ma toll fii kon tey su fekkee maa fi nekk kon c'est normal que ma tete xale yi ba ñu agsi su ma tey billaahi dama waroon voyage mais dama du ma génn Sénégal tant que suñu combat janvier yi jeexul ndax lamb nit am na fa ba toll nga koy gunge man samay xarit samay morom dañ maa gunge man ni magam nekk fi dinaa ko gunge ba jusqu'au bout di ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam vraiment yàlla na ko yàlla may ndam ndax tey mobilisé na génn ba nga xam ni génn bu daweeram parce que ni muy génne rek man sànq dama ci yëg sama bopp wax naa ko gars yi léeg-léeg Moussa Ndoye amul xadar dafa am lu muy gisee loolu moo koy yokk waaw dafa am loo xam boo gisee nga nekk góor doon bañkat da lay yokk kon tey yàlla na ko yàlla loolu laa ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam rek tey loolu yàlla na ko yàlla suturaal loolu am na solo ñu gis keroog ma laaj ko moom mu tax am taxawaay boo xamante ni ndax gëj a bëreem ñu jox ay adversaire ay avance am ñuy bañ di ko delloo mu ni nag combat bi dafa nekk combat boo xamante ni man maa ko posé sax mu ne ma waaw comme effectivement li nga wax man yooyu laay yëg combat bi moom ma war a boolewaat ci làmb. waaw aussi combat bi moo koy boole ci làmb. waaw ndax tey bu daanee kii tey ñooñu naan nga xam ñu ne si gërëm mu ñëw ay marle ak affaire yooyu. day dem si marle. si parce que marle ma garaam la mën na ko may sens. waaye dëgg la waaw loolu am na solo. mais Moussa fu mu toll Moussa. waaw maa ngi fi rek di xaar xam nga rek maa ngi fi di xaar rek. Moussa looy xaar Moussa. ba janvier yi jeex bu janvier bi jeexee rek mën dinaa ñëw incha allah. mais janvier bi ponkal amu fi. février la leneen am. te fu mu toll nii am na ñu taxaw di xaar. léegi moo tax bu ma nee bu janvier lamb yu tas. su ma nee bu janvier bi jeexee. waaw février bi dina tas. Alioune Seye 2. non loolu nañ ci wax ak staff bi bañu ma kenn wallaahi laasim dàq mu benn mbër bu ñëw ñu war a bëri dinañ bëri parce que sama pare bu bëri mbër du pare mbër du kii day pare. mais Moussa Ndoye Lac de Guiers bëgg naa. waaw mën na nekk tamit mën na nekk boobu mooy combat bi boo xoolee sax. Lac de Guiers. mooy combat bi waaw. Lac de Guiers Moussa Ndoye mooy combat bi. waaw mooy mais gars yi démarche promoteur yi waxuñ ci. si ñu ngi ciy wax ak man ñu ngi ciy wax. waaw ñu ngi ciy wax. mais du yàqoo ci yow. non maa ngi ci à 95% ci sama côté. sa côté. waaw à 95%. waaw kon defe naa ne ay réglages yu ndaw rek. réglage yu ndaw la réglage yu te tamit xanaa waru mën a yàqoo ci non moom. du yàqu bëgg naa. waaw bëgg naa. waaw. waaw dafa duggoon daan fa Alioune Seye duggaat fa daan ak keneen parce que Guédiawaye daan am naa fa 4 victoires xaw ma. nga ni lan. waaw mu dese ma Tabi Cheikh mu dese ma. waaw. jooy. waaw. muy jooy. ñu jooy na ko faj. waaw ma bëgg mu jooyaat. kan mooy jooy. Lac de Guiers. ay Moussa Ndoye mii lan la nar a waa Guédiawaye. yàlla dama koy def. Moussa Lac de Guiers naqari laa daal. si kàttanu yàlla dama koy def. Lac de Guiers de. si kàttanu yàlla dama koy def. yaa ko mën Moussa Ndoye. waaw fuuf. Lac de Guiers du dara. nga ni lan. daa war a daanu te maa koy daan. incha allah salaam damay tuusi. jaajëf Moussa. naa la ziar. waa lépp jàmm. sant yàlla baax la grand journaliste. borom Pikine. tey da ngaa seetaan. waaw tey damaa seetaan. sama grand laa dugal ko am Pape lii mooy borom Pikine. moom lañ tuddee drapeau bi. nga xam ne moom day jàpp ci combat waa Pikine ñëpp. kon bu xëy loo xool daal du ñëw assisté ko.
waaw loolu am na solo mais maa ngi dégg ñu ne am nga combat mois de mars. waaw am naa combat le 21 mars mooy jour combat nga ni fa la kiriku parce que moo ko tëgg mag am sa di si ëpp ñun ginnaaw raak yëpp ñu ñëw dooleel ma yàlla suturaal may ñu ndam incha allah. incha allah dinaa ñëw ñu gën ci yaatal. waaw incha allah waaw naa la xaar waaw naa la xaar bu baax. yaa ko fa am. cher naa. waay ñu gis leen tey ngeen seetaan si. waaw dañoo tuddee suñu grand lin drapeau Papa Gueye dañuy bëre mbapat ba léegi saa ñu amee combat rek siy jàpp kon ñaan suñ ko tuddee bi si ñëw teewal ko quoi waaw loolu moo ñu tuddee tey. yéen a ngi waajal foo toll. waaw man la 14 février laa war a bëree. waaw maa ngi moo dof. waaw di woo waa Pikine ginnaaw raa yëpp ñëw jàpp si. waaw incha allah maa la booleeg Mbaye ma ñëw seet si leen ñu waxtaanee ko. waaw lañ la xaar incha allah. jaajëf. moo nga kaa. maa ngi charré. delloo siyaar lépp jàmm. lépp jàmm. tey da ngeen gunge seen grand. waaw suñu grand lañ gunge wax dëgg yàlla suñu amee combat da siy sonn ba pare day yëkkati ay tiset yu bari parce que moom loolu lay liggéey da koy day jàpp si suñu combat si yu bari te nit ku nekk si li mu nekk rek nga koy jàppale te moom mu doon grand bu baax di defal lu ne wax dëgg yàlla te xoolu suñu dara ñu koy ñaanal yàlla bàyyi ko gën a yokk ay affaire am. moo nga ko fu mu toll. moo ngaa ko kay mi ngi nii toog daa jaaxle fi mu toll nii. jaaxle. lu waral jaaxle. ah xale bu ndaw di entraîné boobu ba tey di teg te mënoo bëre lamb daa demee côté barke Serigne Bamba. lamb daa demee côté. ñun ay xale lañ Babacar bu ñu bàyyee lépp ñun lamb moo tax mënuñu tukki mënuñu dem fenn parce que daa am ñu ko sumbandoon mais tey bu ñu neexoon ñu bàyyi lamb dem nekk si leneen mais ay gor lañ daa am ñu sumbandoon ñu taxaw du ñu xaar kon ñun duñ dem di leen bàyyi waaw te ñoom dañ koy ànd ba mu jeex lu yàlla def ñu xam ne loolu la mais nañu gaay geesu jox ñu ay combat ñu bëri ñun ay xale lañ. am na solo. waaw te dinaa la seet si ñu waxtaan. incha allah yàlla baax a baax. cher naa la. waaw bi la waree maam ñu ngi lay màggal lu bëri bëri. da nga seetaan si wala. waaw gis nga waaw yow seetaan si yooyu ndey mbëri tamit rek seen papa dañoo indi kaaw ba ama indi réparé waaw di ñaan yàlla may leen ndam suturaal leen incha allah rabbi. yow foo toll. waaw dara bala ñu ngi ci ruq bi rek comme noonu ceerwaan mu dof bi la yow kenn du la wax barki yàlla maa ngi nàmm si zoo bi rek toog ci tànk yi di xaar gaay waaw ku ñëw ma teera sa ginnaaw waaw fi ma ne woon maa ngi fa ba tey Abu Ñaase na ñëw waaw Ñaase gi na ñëw ñu bëre li may wax waxu Abu Ñaase dama gisaat beneen booy boo xamante ni fan yi sonal la trop Fils de BM. waaw Fils de BM mooy li ma la wax keroog laay wax si moom rek góor du gaaruwaale Fils de BM bala mu ndaw mooy wax ak yow góor du gaaruwaale waaw dafa ñeme li muy wax mais leer na ma leer yàlla ne bu avance bi duggee këram da koy delloo moo koy mboqam waaw parce que yow loolu leer na la booy kenn defu ci bay jaar yoon bi balañ bi jaar avance bu duggee këram da koy delloo kon bu ciy wax woowu na pour tooyal neexal putam la rek waaw mais man fu ma leeree ne mënu maa jot ci yow dinaa wëri perte BM noq ko daan ko Fils de BM li mu wax moom dafa leer parce que dañ ñi nekk ci ginnaaw bi ñuy interview daam mu naan ñi nekk ci ginnaaw ñooñu nañ ñëw di tut mais ñëpp Sénégal aduna ñëpp xam ne kii baleen lay waxam. waaw xam nga man dema si ginnaaw mbër beneen mbër naa ko bul wax ci ki may dem ki ma nekk ci ginnaaw sama mag la sama grand la sama lépp la ñoo ànd di làmb bu jeexee am naa droit ñu laaj ko ci bojo bojo yi ma ne ko bul tontu ci boy yooyu am naa ci droit mais Fils de BM nee naa la sama wax ci moom du sori parce que xam naa ne avance bu duggee këram ay mbokam dañ koy delloo barki Serigne Saliou te su ma leeree ne Fils de BM du ma jël dinaa jël père BM noo ko daan ko loolu koy maa la ko wax non père de BM doo yegg ci moom ndax Fils de BM avance bu duggee këram mu jël ko Fils de BM moom bu dee problème mu kese la man ma doole ci le maire dooleel ko man buñ ma fay sax mu bëre ak moom maa mën maa waaw man Fils de BM dama bàyyi may la ma leeree ne du ma jot ci Fils de BM père BM laa jël noo ko daan ko pour wan ko ne moom man dama moroomam du ma fi nekk si site internet si di sax di joxalante maajoor ak moom parce que du man ak moom leer na ma leer yàlla ne avance bu duggee këram da koy delloo kon du man ak moom waaw mais moom li mu wax mooy géejewaay kenn mënu ko fa daan moom loolu la wax bu yàqu la yow géejewaay guy daar yi fuñu ne nga ne kenn mënu la daan loolu wax bu yàqu la waaw mais ñu ngi xaar bis bu rafet waaw ñu ngi koy xaar jaan ci suuf tàng ci suuf yàgg dañuy daje waaw bi balañ bi la bu dee moom ngeen bañ a dégg maa ngi fi te dama koy yëngal ba mu yëngu incha allah roi de la mer fils de la terre la boobu dof bi waaw na leen leer naa waaw borom ciseau bi la maa lay xaar te nee naa ko fu ñu teye naalu noq waaw man loolu moo ma jaaxal ci wax ji waxu làmb la ñuy wax mais yow nee nga fuñ ko tàncee mooy lool parce que sëñ Fallou en dehors lamb sax fu ñu teye naalu noq pour waral lool ba rek duma moroomam yow bu la leeree ne sama avance bu duggee seen kër say mbokk duñ ko jël nga teg ko di wax ci man yow loolu wax bu yàqu la maa ngi koy xaar parce que sëñ Fallou dafa teelu ginnaaw yaar bu dul Fils de BM nag pare nga ak ñeneen comme ni nga ko waxee père BM comme li ma la wax rek moom bu ñëwee ma boole ko ci liste bi Abu Ñaase na ñëw Aliou Fatfat na ñëw waaw ñooñu bu ñëwee mu bëre ak ñoom naaj à part ça maa ngi toog di xaar billaahi waaw comme yow rek yow amal jàmm rek ak sëñ Fallou yow gaynde nga billaahi walaay jàmbaar nga mooy loolu bi nga amaay nii borom dëkk bi ba sëñ Bamba yow waay yow moom mooy loolu ba nga jàppee ba tey bàyyi woo dafa amaay nii borom dëkk bi billaahi kenn ni gars yi lu ñu wax waaw ñi ngi wax sama combat léegi mu taxaw waaw xam naa semaine bi na taxaw incha allah
waaw di woo waa Géewaay yëpp ne lañ pare waaw xale du juumaat quoi waaw juum woon sax ay mbëg la woon rek parce que dafa gis sa coach de combat ak Fils de Mbaye Gueye bi nga daanoo ba pare da nga mel ni lu jaaxle mu mel lu la bett. dama feebaroon yor ay beege ñëpp ne ma bul bëre mais mbër mu ndaw du yàq làmb moo tax ma ñëw eggal sama contrat waaw mais ale boo gis am na retour voilà ale boo gis am na retour dinañ teejiwaat si kaw waaw mais ñu ngi wax léegi mu sotti fii ginnaaw suba sax mën na taxaw incha allah waaw di si woo waa Géewaay yëpp ne leen nag dañoo bëgg waa Géewaay yëpp jug duñu dooleel ndax xoolal tey jii nii yëmbal booy bi fi gën a ndaw bu jugee ñëpp a koy topp mais Géewaay nañ bàyyi ma la suñu waay genre affaire kalaan quoi ñun ñëpp mbooloo bokk nday bokk baay te xam ni Géewaay su booloowee xajuñu si kaw benn gox mais xam nga luy suñu problème booloo te dama leen di ñaan yàlla rek ku fa am combat yàlla la yàlla may ndam di woo waa Géewaay yëpp képp doomu Géewaay bu jug ku si gën a ndaw ba ku si gën a mag na ko ñëpp gunge jàppale ko te yàlla tax waaw loolu lañ laay jooy waaw. am na solo. kontaan naa ci yow. fii la ëppee dinañ gën a yaatal. waaw incha allah jaajëf waa ji nee na léegi Sidi Diamaguène Sidi Guédiawaye lu waral lool. waaw Sidi Diamaguène Sidi Guédiawaye xam nga dëkkuwaay moom nii su may mbokk dëkkuwaay lañ te xam nga rek nit amul suñu dëkk la am te amaana comme que Guédiawaye la ñuy yeewoo jamono ji ñu toll moo waral mu ne Sidi Diamaguène Sidi Guédiawaye voilà noonu la demee waaw. foo toll gars yi lu ñu wax. waaw ñoo suñu entraînement nekk suñu ruq di xaar waaw ñoo ngi xaar di wax ak suñu manager chaque jour tamit di ko taalal loxo promoteur yëpp waaw bëgg nañ wàccaat fii incha allah. kañ nga gëj a bëre. waaw def na 2 ans bëreewu ma. waaw moo ngi bëgg a yàgg na sax bu bëgg a yàgg waaw yàgg na trop mais nañ ñaan rek yàlla may ñu combat incha allah du lu yàgg dara incha allah ñoo ci wàccaay waaw jaajëf kontaan.